léegi lan la def. sa yoon new ci sama yoon new ci. mais sa yoon new ci sama yoon new ci. fekkeewoo ma. mais waaw fekkeewoo ma. mais ba pare nga mën a assumer ni siiful yow fekkeewoo nga ni siiful. non xam nga siif nu mu rëy yow est-ce que xam nga siif na nu mu rëyee. lan la def. mais siiful kenn. lan la def dañ ko jiñ siif. lan la def fekkeewu ma nekkum foon. maintenant nag xam nga man Barthélémy Dias. ok xam nga man dama bëgg a wax ci leer. xam ngeen man tey su ngeen ma jiñoon yenn yi xam ngeen du ngeen ci sori. parce que man wax naa ko ba ñëpp nangul ma ko man yàlla moo bindee noonu. mooy lan. mais moi je respecte la femme j'aime la femme man nëbbuwuma man booy Dakar laa ku ma ci bëgg a mere nag ne la yàlla may xolu muñ mais tey ku la yee 2 heures du matin ne la Barthélémy Dias dafa am ku mu siif ci dëkk bi man damaa soxla siif kan laa fi soxla siif wante nag xale bu góor laa maintenant nag maa ngi jëm mag di commencer nag di yaru wante nag du ngeen ma mere parce que je vous ai dit que j'aime la femme mais man du ma góor jigéen ngeen jëgal ma nag ci kàddu yi ana góor bu norul bëgg a jigéen loolu fan la am ci àdduna fan la am. d'accord. président. Macky Sall. mu ngi may dëgg moom ci boppam ndaanaan la. moom munul toog ci dëkk bi bëgg ñu gëmloo que moom mii du ndaanaan nu mu doonee ndaanaan noonu la ñu doonee ay ndaanaan waaw lu mu fonkee boppam noonu la ñu fonkee suñu bopp bëgg tamit lu baax ñu bëgg tamit lu baax loolu lan moo ci nekk ba bëgg dël ay doomu aadama lañ dëkkule fu ñu dëkkul mais c'est quoi cette histoire là kenn siifu fi kenn te wax ji mooy lan. mooy bëgg éliminer ay nit incha allah Ousmane Sonko dina nekk candidat élection présidence 2024 incha allah. Barthélémy Dias nag.